sa ñaari laaj bi tamit dinaa ci sawar bind téere ci wolof ci Cheikh Anta Diop danaa ci sawar lool am lu ma fi tàmbale woon ak Cheikh Lo ndax jiite xay teg ñu lay fen wala dëgg gu mboor saxal tàmbale woon nañ ko maak Cheikh Lo mi ba xawoon cee sori aslëf waaye ginnaaw si xam naa yitee jamono rek tax mu jege ñu xaw koo teg waaye doon na loo xam ne buñ ko wéeloon Cheikh Anta nag téere mi dañoo rëy ay téere buy def juróomi téeméeri xët xam nga loolu du neex a tekki waaw du neex a tekki waaye daal maa ngi ciy tàllal loxo ñëpp ku ma ci fekk si ma jël ndax loolu mooy tax dëgg-dëgg ndax ba tey ji may wax ak yow ñu néew ñoo dawal téere Cheikh Anta ñu néew ci ñi ko dawal ñooñu ñu néew a néew ñoo ko ci dégg bu mën koo jëfandikoo ndax dafa gànjaru te dafa laal ay lol yu bare moo tax xam naa ne tekk bi mooy tax mu mën a tas am jeexital gi mu war a am ci askan wi waaye du liggéeyu benn nit du liggéeyu ñaar nit waaw man nag loolu moom lu ma am looloo ma ko gënal kon maa ngi ciy tàllal loxo ñëpp ku ne xaj na ci daal waaw waaye daal lu ñuy lootaabe la teg ko ci benn méthode ab anam guñ koy tëral su ko defee mu mën a woyof ci ñëpp Cheikh Lo niñ doon def mooy bis bu nekk dañuy jël benn xët dama koy tekki saraal ko bu ko defee yi nga xam ne moo dëng na ndax moo ma gën a dégg wolof mu jubbanti ma waaw li waral ñu umpale ko ci réew mi ci li ma ci jàpp ñaar la bu ci njëkk mooy nostek jamonoom diggante 45 bi muy gimmi ci wàllu xam-xam dem France di militer c'est boobaak 1960 donc fukki at ak juróom la doon na fukki at ak juróom yoo xam ne tubaab yi teel nañoo naan ne kii ku dangereux la ku doy waar la kii buñ ko bàyyee mébét biñ am ci Afrique du mën a antu ñu daal di koy bannir li ñuy woowee le bannissement intellectuel xam nga Cheikh Anta bokk na ci garmbaasu bi ko Souleymane Bachir Diagne garmbaasu ci kiyam boobu noonu ba Boris tontu woon ko mi ngi xam la ne Cheikh Anta soutenance de thèse am mention honorable la amul mention très honorable waaye bi ko Boris di tontu da koo ne baaxoon na nga rappeler ci ban contexte la defee soutenance am bi tari gu toll ci juróom-ñaari waxtu bi ñu paree li ñu bind mooy les thèses développées par ce jeune doctorant ne doivent pas faire l'objet d'enseignement dans nos colonies xalaat yii nii xale bi wax fi nañu fexe waay rikk waay bu ñu mën a law ci suñu ñi ñu noot kon loolu mooy li ma jàpp ne moo gën a njëkk a tax nit ñi taxuñ koo xàmme ndax boobu temps li dal Mbougar Sarr bu yàggul rek tubaab bi boo amee talent tamit day xool ndax yow yaa ngi dem ci doxa maanaam fi mu xool ndax foofu nga xool boo fa xoolee rek mu jàppal la tànk moo tax boo xoolee Senghor mi njëkk a jiite réew mi bi mu paree dafa dem ñu dugal ko Académie française pour bon et loyaux services rendus à la France boo xoolee Abdou Diouf bi mu noppee dañ ko dugal francophonie pour bon et loyaux services rendus à la France kon ñooñu dañ leen di fexe fësal di leen jàppale ci wàllu wu ne ñu mel ni ñoom Cheikh Anta nag duñ leen mën a jàppale ndax li seen xel di rabat bokkul dëppoowul ak li yéene bi tubaab bi am si ñun muy benn ñaareel bi mooy dégg Cheikh Anta yombul moo tax may insisté waat ci li ma wax sànq ne buñ mënoon tekki ay xalaatam ndax ñu néew ko dawal te ñu néew ña ko dawal ñu néew ko ci dégg man mii lu ne laay daj maa ngi faral Nation Nègre ba ma ko njëkk a liir ñeenti weer la ma jël donc dafa metti parce que lim ciy wax les termes sont tellement techniques xam nga raisonnement bi mu ciy indi il faut que yow ci sa bopp nga am ñu waajal la ci wàllu xel dëgg philosophie
nga mën a dégg dëgg-dëgg li muy wax wala boog nga am ku ci gànjaru koy dem mën la koo charal mën la koo tojal ba nga mën ko dégg kon te làkk bi tam du suñu làkk xam nga te moom ci français bu kawe lay bind français bu kawe lay bind li muy bind léegi nag xam naa tekki mooy doon kon daal ñaar yi laa gis ci tënk yi waral mun nañ ko xam ñetteel bi xëy na bu ma ci mën a dolli mooy tamit nit ñi dañoo xeemematul lu baax nit ñi moom si boppam mus na ko wax ne nit ñi dañoo tàmmi nax ba koo ca naxul tas yaakaara moom Cheikh Anta moo ko waxoon te dañoo jot na sëkk ñu ferum tiit fer ay nax waaw xëy na fer na ñoom tiit ndax fi mu toll nii moom yaakaar naa lawoon woon ni na Macky Sall tey jii kenn ragalu ko fer nañ tiit waaye ba tey des nañoo fer ay nax voilà kon mën naa ne ñett yi daal laa jàpp su ma ci mënee tontu ne moo tax ba tey ñu dese koo xam. Sàllaaw loolu nga wax dëgg la Cheikh Anta ku jaxasoo woon ak yeneen dëkk yi la Baye Moustapha Diop daf ñu daan wax naan boo xoolee conférence am yëpp yi nekk ci YouTube bi ñu ngi ko defee bitim réew Niamey Cameroun dëkk bare Congo Guadeloupe Atlanta ak yooyu kon yeneen dëkk yi wax dëgg yàlla fa la message bi sax gën a jàll amoon na ci it ay xarit ku mel ni Ruben Umniobe bu Cameroun bu ñëwaan France néegu Cheikh Anta moo koy daloo Cheikh Anta koy daloo ca ba ñuy nekk ay étudiant ku ci mel ni Jomo Kenyatta seen diggante sori na ba tuddee na ko doom Cheikh Anta am na doom bu tudd Jomo Kenyatta tuddee na doom it Samori Touré ndax ni mu doon xeexalee der bu ñuul soutenir na publiquement Nelson Mandela waaw di ci wax ci arme nucléaire bi apartheid arme atomique bombe atomique bi apartheid di utiliser ak yooyu le régime de l'apartheid kon ku jaxasoo woon ak yeneen dëkk ñuul yi wari bu ma jéen bu Algérie moo ko njëkk a may 30 millions fekk dafa dem conférence biñ noppee mu ne ko damaa bëgg nga toog fii ma jox la daggal la salaire jox la xaalis nga fiy jàngale ndax yow sa dëkk xamuñ la mu ne ko baax na mu yëkkati xaalis bëgg koo may mu ne ko déet danga may ma dellu bu ma delloo ñi ma bokk ak politique ñu ñëw nga jox ñu li ñuy jox ci lañ delloo ñëwaat wax leen ko ñooñu ànd ak moom ñu dellu mu jox leen 100 millions ci jamono jooju biñ ñëwee ci lañ njëkk a jënd ab oto ci lañ defee campagne yu 83 kon jaxasoom ak ay kilifa ak aussi waa bitim réew ay sori woon na am na nag lu xoromu lu Baye Mor Diop di rakk ci moom mosoon nettali nee na bis dafa jóge Congo ñëw mu ne ko waa Seex naka sa séjour naka sa conférence bi mu ne ko ça s'est bien passé waaye xam naa ne bés bu ñu demee ba war a taxawal intégration africaine ñoom nañ ñuy jox ñu leen di toggal ndax nee na bi mu defee conférence ba pare dañoo dem réfectoire ñu reer lekk ba pare benn femme ñëw ne ko professeur et le repas mu ne ko ah merci madame c'est délicieux mu ne ko c'est du rat maanaam kaña la ko toggal nee na Anta rek ci saa si rek xel bi tey mu jóg génn dégg nga maam génn wàccu bay yàlla may ko jàmm mu wut goro yéey daal di ñëw toogaat voilà loolu da ko nettal noonu rek donc pour dire que daal diggante mag bitim réew ci tontu ci sa laaj rek diggante bu sori la woon ci jaxasoo ndax moom li mu doon bind da ko doon dund tamit intégration bi daf ko doon dund moo tax tey boo demee fu mel ne ay Burkina am na ay génération Cheikh Anta Diop vraiment fa la message bi gën a jàll ak Guadeloupe ak yeneen dëkk yi boo demee tey Atlanta am na avenue Cheikh Anta Diop 4 avril ñoom dañ koy fêté comme le Cheikh Anta Diop Day voilà. waaw jaruñ njaatige Cheikh waaw Cheikh Mbacke Diop ñu ngi ko tuddee sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom la tuddee taawam ndax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko daan dimbali bi muy jàng ndax sax am na luñ ciy nettali bi mu nekkee France bëgg a wéyal njàngam soxna Maguette bis dafa ñëw ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma jooytu ci moom ne ko daal Mbacke sama doom ji boo ci jógut du ñibbisi
ndax ba mu demee yàgg na te damay ragal daal tubaab bi nangu ko ci samay yoxo te moom rek laa am Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bind ko bataaxal ne ko ñibbisil Cheikh Anta gàntal xam naa boobu fi mu toll ci gëstoog yooyu xalaatul ñibbisi Cheikh Mbacke daal di téye lam ko daan jox lam ko daan yónnee ndax Cheikh Anta dafa daan boole ñaari faculté daan bokk ñaari université yu bokk di ko jàng donc jàngam dafa metti woon te daan soxla daal tuuti alal pour dund nettal nañ sax ne ci jamono jooju sonnoon na ba Louise Marie Maes mi muy mujjee jël soxna maam Aram baayu maam Aram ci boppam moo ko newoon mën naa wéy di la jàppale waaye ci kaw charte mooy sama doom ji da nga koy jël dama la koy may waaw kon moom la diggante ma sëñ Cheikh Mbacke doon na diggante bu jaxasoo moom la tuddee taawam. waaw sëñ Moussa li nga wax kay loolu la loolu mooy wéy ba léegi dama la si jox ñaari niiral bi ci njëkk mooy ba fii may wax ak yow université Cheikh Anta Diop duñ fa jàngal ay xalaatu Cheikh Anta ba fii may wax ak yow xanaa nga dem dinañ la ci mosal tuuti boo demee histoire xamal la rek te ni Cheikh Anta jot naa def lii waaye xalaatam yi dëgg-dëgg yax bi dëgg-dëgg uq bi duñ leen ko jàngal boo demee fac droit dinañ la jàngal rek arrêt Cheikh Anta Diop mooy bi muy xëccoog Senghor ci wàllu kayitu juddu RND kon ñaar yooyu rek doy na sëkk ci ay niiral bi ci des mooy ba fii may wax ak yow ba tey ji décret bi état bi dogal na ko 2016 ñu dañuy jël xalaatam dugal ko ci nostek njàng mi waaye ba tey ji may wax ak yow loolu juróomi at ginnaaw ba léegi defaguñ ko ñetteel bi mooy nan nga mën a nandee atum 20juróom-ñaar mooy 2007 Sarkozy ñëw fi ñëw ba université biñ ko tuddee ñëw ba jàkkaarloog IFAN taxaw saaga ñu saaga bu rëy ci kanamu Ablaye Wade loolu rek doy na ci wane ne ba tey jii donte mi ngi biir bàmmeel tubaab bi waaye nag suur ker du ko teree feeñ luy jamono di gën a dem rek ñuy gis ndawi jamono di gën a xiirtoo ngir jëm ci ay xalaatam waaw kon loolu laa si mën a tontu. waaw sëñ bi thèse bi mooy l'Afrique noire précoloniale moom la mujjee def l'Afrique noire précoloniale daal di koy mool génne ko ci lay wane nan la Afrique doon dundee laata tubaab bi di fi ñëw ci lay wane ne jigéen ñi dañ daan am dañuy woy chambre bicamérale maanaam dañuy am ngomblaan Afrique dañoo amoon ngomblaan goo xam ne day am ñaari pàcc bu góor ak bu jigéen luñ daan nas dañ koy nasandoo ci lay wane ne ni góor daan amee tool lay jigéen di amee toolu gannaaw kër et que parité bi tubaab ñëw di ñu jàngal ñun ñoo ko njëkk a dund ay la yéwén ndax jigéen daawul toog rek nay yàccaaral da daan bay di dundee bu góor demee bay lay jóge ci sàq ba jigéen mooy bay li dellu ci rënd bi loolu mooy tareem bi nga xam ne mooy ñaareel bi tareem ndax bi njëkk bi nangu wuñ woon am jury Sorbonne amul woon jury ñu mënoon taxaw déglu ko ndax dañu ne woon amuñu égyptologue moo tax ci lañ ko mujjee Alioune Diop ne ko léegi jox ma ko moom mool ko génne ko mooy nation nègre culture léegi ci la jëlaat juróom benni at di defaat beneen gëstu tuddee ko l'Afrique noire précoloniale daal di koy génne. waaw boo demee ci mbindu Cheikh Anta moom danaa rek égyptien ancien noonu la làkk wi tudd bu fekkente ni loy ñu ngi koy tuddee les hiéroglyphes noonu lañ koy tuddee waaw les hiéroglyphes. waaw xam naa ni wàllu woowu taxul ma peeg ko lool waaye mës naa waxtaan ak Baye Moustapha Diop mu ne ma ñu bari xamuñ ne ni nit jógee Égypte ñëw fii am na lu ko sax jiitu nit jóge na fii dem Égypte bon wax la nag goo xam ne Moustapha Diop moom Amadou Gundung la bu waxee rek parce que koo xam ne ay doomi Cheikh Anta luñ soxla ci seen baay moom lay ñëw di ko laaj moo daan fanaan ak moom ak yépp kon bu la waxee da ngay rek mën a rafet ci njort waxuma nag ban thèse la ak yooyu te gëstuwuma ko it waaye daal diggante Égypte ak
Afrique sow jant min ka ilayka la voilà dem beeg dikk bi maanaam nit jóge na Égypte ñëw fii waaye nit jóge na fii dem Égypte te sax dafa mel ni nee nañ nit jóge fii dem Égypte jiitu na nit jóge Égypte ñëw fii kon waaw loolu daal laa si mën a tontu waaye xam naa du sama domaine daal. waaw am na lu ku laajte Cheikh Anta lan la sos maanaam lan la créé lu mel ni ki carbone 14 may leeral du Cheikh Anta moo sos carbone 14 loolu dañ ko koy waxal waaye du moom xanaa kay li mu def mooy moom moo njëkk a utiliser fii ci Afrique sow jant Afrique au sud du Sahara moom lañ fi gis mu njëkk a utiliser carbone 14 ngir def lu ñu woowee datation de vestige maanaam jël ay yax yu ay nit mu def ci ay datation monté ab laboratoire ndax laboratoire mi ngi ko monté ci atum 1966 ndax bi mu demee ba xam ne que ay gëstoom fi mu toll nii waratu la yam rek ci li nit ñi bind ci la daal di Théodore Monod may ko bourse mu IFAN mu dem pendant 6 mois wala 1 an Givre sur Yvette benn laboratoire la bu nekk France Neuilly fa la dem Paris Lofonu ñëwaat ci la monté nag laboratoire bi en 66 ci la ko monté di def ay datation di def ay gëstoom yoo xam ne di publier dans les journaux académiques donc loolu nag moo tax te comme carbone 14 da doon utiliser da doon jëfandikoo moo tax ñu dem ba jàpp ne moom moo ko découvrir waaye déedéet découvrirul carbone 14 laay li nga xam ne moom la mën nañu ne moom la créé mooy l'école africaine d'égyptologie moom moo delloo xam-xamu Égypte ci mu orienté wu ci wàllu Afrique maanaam lëkkalikoo ak suñu làmmiñ yi làkk nga xam ne day am benn cohérence en termes de recherche ndax bu njëkk ba ñoom Champollion ñi nga xam ñoo njëkk déchiffrer égyptologie buñ daan gëstu ci wàllu égyptologie pour xool fan la seen pyramide yi jógeeg yooyu dañu daan xool nu ñuy fexe ba daal ama ko laltaay goo xam ne day jublu Europe waaye Cheikh Anta nag moo ñëw fondé l'école africaine de d'égyptologie daal di koy dugalaat ci mbatit ak xayteg ñuule ci linguistique bi surtout ak aussi ci anthropologie ak ci wàllu sociologie niñ daan seeni dundin suñu dundin seeni colka suñu colka seeni askan ni ñuy fajee ni ñuy lekkee ni ñuy tëddee vraiment da ngay gis cohérence bi daal day leer naññe ci la wax sax ci benn bindam daal di ne l'égyptologie ne sortira de sa sclérose que lorsqu'il va se retourner vers l'Afrique. En revanche, l'Afrique doit se retourner vers l'Égypte pour mieux réussir son futur culturel. tubaab bi nag ngir xeex ko ci lañ ubbee université bu ca Caire tuddee ko Léopold Senghor ngir rek daal di koy métital waaw waaye après festival mondial des arts nègres bi Senghor taxawal 1966 fii Fesman ci lañ nag loolu sax neex ko woon te lu ko surprendre woon la William Edwin Burger Du Bois ak Cheikh Anta Diop lañ jël daal di leen jox benn raaya comme quoi que ñoom ñooy intellectuel africain yi nga xam ne li ñu influencé nit ku ñuul ci xarnu ñaar fukkeelu xarnu amul keneen ku ko def loolu nag nekkoon na lu yéemoon Senghor xaaru ko woon te xëy na it jàpp nañ ne neexu ko woon ndax ba tey jógut félicité Cheikh Anta waaw panafricanisme seen premier congrès c'est en 1845 suma juumul à Manchester loolu fekkoon Cheikh Anta gane àdduna waaye li mu participé mooy le festival le congrès panafricain des intellectuels bu Rome ñaari at lañ ko amal Alioune Diop moo ko amal am na sax photo buñ ko ciy wane mu taxaw nii Alioune Diop a ngi toog ci wetam am na bu 1958 ak bu 1959 ca Rome yooyu bokk na ci participer na ci wax naa sànq ne Rouben Omniobe bi nga xam ne moo libéré Cameroun xaritam la woon bu ñëwaan France néegam lay dal
wax naa tamit ne bokkoon na RDA nekkoon rassemblement démocratique africain donc mu créé section étudiants yi bokkoon na aussi FEANF fédération des étudiants d'Afrique noire francophone kon foofu yooyu kuréel yooyu yëpp jot na fa di dajeek ay intellectuels panafricains xamoon na Kwame Nkrumah gëstu na aussi ci lire na ko donc moom nag li ko booleeg panafricanisme mooy xalaat c'est-à-dire panafricanisme dafa nekkoon xeexu xol ñoom Nkrumah ñoom Du Bois loolu lañ ko doon xeexee ñoom Césaire ku ci nekk ñii di jooy ci seen xalima ñii di xeex ci seen militantisme ñoom Sékou Touré Cheikh Anta ba mu ñëwee moom daf ko jël teg ko ci xam-xam te loolu dafa nekk loo xam ne panafricanisme daf ko soxla woon boo xoolee sax nee nañ ku mel ni Thomas Sankara ci xalaatu Cheikh Anta la doon sukkandiku moo tax mu après ca Burkina mu jot faa liggéey bu am solo bam fa liggéey voilà. dawal nataal aka yaru te yiw soxna aji sama xarit bile boo ko gisee doo ñeme sigi sax xool ko ndax taar kàddu gu dal doxin wu rafet col gu yiw ndeysaan yaram wuy nes-nesi xees pecc bu reexee gëñ ya mel ni melax gu jolli ci biir lënd mu wax set ak siiño mu ñuul ma booy wax ak moom danaan tekk di la déglu akuk dal ne la jàkk gëtam yu rafet ya ak yéenam yu sëkk ya ndeysaan ak xef yu gudd ya lu waxtaan wi yàgg nag seeni gët du ñeent ndax foo siggee xool ko mu sëgg bakkan bu coppooral la yor tuñ yu rafet ak jëbu leer kanam gu yem yaatuwul tuutiwul xol bu rafet la yor sawar lool sib liggéey set wecc aji sama xarit bi ñépp a ko bëgg kenn bañu la ko tudde ndax amulub noon gis kawaram nag jafe na ndax foo ko seen muuraay gaa nga ca bopp ba gis ku mel ni moom jafe na ndax jikkoom ju rafet ak jëmam. waaw mbirum kémit yi dañu jël yenn ci ay bindu Cheikh Anta génne ko ci contexte am mën naa ci joxe benn exemple Cheikh Anta boo demee ci Nation Négriculture am na fu muy wax ni dafay analyser la palette de Rosette maanaam benn kalasaan la buñ ko tegal muy wane benn prêtre égyptien boo xam ne laata dafa war a rendi benn xar laata muy rendi xar bi day jàpp day raxas tànk yi raxas loxo yi raxas kanam gi simi dàll yi dugg fu mel ni un lieu sacré daal bërëb boo xam ne foo xam ne la fu mu jox cër la su ko defee mu jiblu Éthiopie daal di tëral rendi xar bi muy rendi sacrifice bu muy def la mu bind ci suuf ne lii day wane ne africain yi xam nañ lan mooy njàpp junni at laata judaïsme di ñëw ñaari junni at laata christianisme di ñëw ñetti junni at laata l'islam di yegsi lii la Cheikh Anta bind yokku ca wàññiwu ca man it noonu laa ko waxee yokku ma ca wàññiwu ma ca kémit yi nag dañuy jël loolu daal di koy interpréter ne voilà kon léegi yéen seen religion yi ngeen wax naan ay religion révélée la c'est faux ñun jàngalu leen ñu jàpp te wax jooju day am résonance parce que tamit nañu nangu ne bari na fi ay ustaas yoo xam ne dañoo gëmoon ne ñun dañ nekkoon ci jaahiliya musuñoo gëm yàlla laata diine duñu dikkal léegi nag waxi ustaas yooyu nga xam ne teguwul ci dëgg ndax monothéisme fii la juddoo Akhenaton moo njëkk a wax ne benn yàllaa am donc ustaas yooyu du ñëpp nag ñenn ci ñoom ñi gëm loolu wàcc nañ yoon waaye ñële kémit yi wax yooyu la ñuy dégg ñoom it bëgg ci sukkandiku bëgg a waxal Cheikh Anta lu mu waxul pour wane ne Cheikh Anta dafa weddi l'islam xaw ma ndax dégg nga mu baax affaire bu jaxasoo la voilà mais loolu mooy problème bi maanaam kémit yi dañuy jël ay mbindu Cheikh Anta yu mu wax
daal di koy génne ci contexte am daal di ne voilà Cheikh Anta sax wax na ni carrément que ñun jullit yi dégg nga maam ñun africain plutôt voilà amoon nañ diine avant kii di ñëw avant kon yéen li ngeen ñuy wax ni naan arab yeeg juif yeeg chrétiens yi li ñuy wax naan ay diine yëpp lu génne seen xel la rek muy benn. ñaareel bi wane na ci Nation Nègre Culture ci papyrus égyptien yi Cheikh Anta li tax mu naqaree wet lu mu lay wax da lay wax ne fii laa ko jëlee day wane ci papyrus égyptien yi li ñuy naan yomal taxawaay yomal xiyaam ñoom jotoon nañ ko matérialiser dans le livre des morts des égyptiens di wane ne jéggi siraat ni mu amee peese jëf yi ni mu amee àjjana ni mu amee wane malaaka yi image la boo xam mu ne lii nii diine njëkk ku fee indi ndax wala boog diine comme tey jii niñ koy dundee laata islam amoon na fi ndax da nga daan gis ñu ko égyptiens yi théoriser woon nañ ko ba pare yooyu nag comité buñ ko jàngee yooyu nag comité yi buñ ngeen baal ma dañ ma doon woo téléphone yooyu nag comité buñ ko dawalee dañ koy jël daal di koy dugal fu mu bokkut voilà donc loolu mooy mbiru comité yi voilà xaw ma ndax jot naa tontu ci laaj bi. waaw moom fentoon na ab loyu boppam ngir bind ci wolof waaye ginnaaw si daf ko bàyyiwaat boobu mi ngi am fukki at ak ñeent Baye Boris bu ci wax danaan foofu ngay gisee sa force de caractère voilà jéem gi mu teel a jéem yeewu ci ne faaw ñu am suñu loyu bopp ngir mën a gëstul suñu bopp daf cee teel a yeew te amul fukki at ak ñeent waaye looy boobu xëy na ñiy gëstu ci wàllu ma làmmiñal xam naa gannaaw si xam nañ ne lii donte yéene bi baax na waaye du dëppoog ni ñuy fentee loy ci la ko bàyyi. gannaaw si nag am na ku mel ni Pata Diagne bu édition Sankoré moom it bind na liggéey na ci liggéey bu am solo Pata Diagne bokk na ci njëkk a jàngale wolof fii ci jàngune bu Ndakaaru Baye Boris nettali na ma ne Pata Diagne jàngal na ko wolof ba muy nekk université bu Dakar waaw boobu naa nag ñooñu Pata Diagne ay malamiñal lañ gëstu nañ ci tamit waaw gëstu nañ ci Cheikh Anta aussi moom lim gën a def sax mooy maanaam étude linguistique bi la gën a def maanaam xool làkk wi par am na fu mu def étude linguistique sur le wolof di wane ni wolof race yenn waat yi jëlee ko ci soninke ak pulaar ak yeneen yi mi ngi ci alerte sous les tropiques. waaw sëñ Lamp Diop ngir tontu ci li nga wax ni mën naa la cee indil ñaar ba ñetti niral yuy wane ne ku ñu waajal la bu njëkk bi mus na nekk njaareem ñuy sëq ab gaanuwaay ca kër gu mag lii maa ngi ko nangoo ci làmb ñu bàyyi Moustapha Diop bi ñuy sëq gaanuwaay bi mag ña fa nekkoon mook beneen ndaw ñu ne leen dem leen ngeen ñuy indil suuf yéen bu leen féetewoo sëq bi dañ leen féetewoo leen ñëw di ñu indil suuf ñu jox leen ñaari bagaan bi ñu yegsee Cheikh Anta ne xale bi bu ñu duyee ñaari yëpp su ma la yanee yow doo ma mën a yan léegi dañuy duy benn bi ma yan la laata ngay ñëw ma duy ba ca des boo ñëwee nga yan ma dem laata may ñëw nga duy beneen bi bu ma ñëwaatee yan la ñu koy defante noonu ñu daal di duy benn bi mu yan xale bi dem laata xale bi di ñëw mu duy bi ci des sëñ Touba génn ci kees yi ci njaareem xëy na boobu bët yi taxatu koo neex mu laajte kii kànd mu ne ko mën a Cheikh Anta mu ne ko looy def fii mu ne ko damay xaar ku ma yan sëñ bi ne cas bagaan bi ne ko am ma yan la waaw nee nañ loolu junj la woon ci ne ku ñu waajal la wax naa sànq ci sama nettali ne maam Cheikh Anta turandoom bis bi mu koy jàngloo ne ko bés ni ki tey maa la jàngloo kaa ñu bokk añ
ñetteel bi maa ngi ko nangoo ba tey ci làmmiñu Moustapha Diop Cheikh Anta génn àdduna bisu àjjuma juróom-ñaari fani février atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn ñu denc ko ëllëg sa gaawu juróom-ñetti fanu si février ca dibéer ja gannaaw tàkkusaan sëñ Moustapha Mbacke Ceytu di doomu sëñ Fat Diop soxna Fat Diop magi soxna Maguette Diop mi jur Cheikh Anta donc di doomi ndeyu Cheikh Anta daal di woo sëñ Mor Mbaye Cissé ca njaareem ne ko dama bëggoon nga gëstul ma ay mbiri Cheikh Anta. C'était un dimanche après-midi après tàkkusaan le mardi ci yor sëñ Mor Mbaye Cissé woo ko téléphone ne ko dama tàmbali ci ay mbiram sëñ Touba ne jameer ci sama kanam ne ma Cheikh Anta maa ko santoon nopp liggéey mu defal ma ko na ma ko bëggee ma woo ko ci sama wet lii may wax maa ngi ko nangoo ci làmmiñu Moustapha Diop nettali na ma ko ay yoon ca permanence su Cheikh Anta Diop bii nekk ci dara bis tuddoon daaree Cheikh Anta Diop waaw mën ngeen ko leerluwaat tamit ci moom ndax mi ngi dund mi ngi dëkk fii Grand Yoff waaw ngir rek dolli ci li nga wax naan ku ñu waajaloon la. bu leen ko jàppee parti voté boo xam ne dañuy wut rek nit ñi woteel benn bés bu ci ëllëg saa ñu fàtte leen wala buñ tasee ñoom di moytu wala buñ xamee ne jaar nañ ci yoon ñu ne daw jaar ca waneen yoon wa ca def loolu yëkkatiwu ko parti la boo xam ne bii dafa bëgg a yee Sénégal mbooloo mi ànd ak moom ñu suqali Sénégal teg ko ci yoon wu jub moo xam ne bii li jëm kanam lépp dañu koy diisoo lu ci nekk dañuy toog ñu diisoo ko bu jubee nu def ko bu dëngee nu bàyyi ko ni ngeen fale seen bureau tey yii lu mën di ñëw ëllëg gi si biir noonu lañ koy defee loo xam ne ñu ne lañu war a tabaxee itam danañu ko sart wan leen ko muy lu leer loo xam ne mën naa dugg ci nopp ndaxte nit bu naxewul rek loo xam ne nii war na koo def mën na koo wax ci waxeen wu leer loolu danañu indi ci ñaareel bi nax yi wan nañu leen kon ne mbooloo lañu soxla mu yeewu xam fu mu jëm war a ànd di benn baat di jënn jëmm war a yóotu li mu soxla jot ci loolu ni ñu koy defee suñu parti bi wan na leen ne bu ñu ko bëggee def nan mën a def di leen yee ci làmmiñ woo xam ne wi da ngeen koo xam ngeen namp ko ñu naan leen dama ngeen naan xaang di ngeen ko itam naxi gouvernement bii fi nekk tey wane nañ ko ci loolu Sénégal bu ñu ko séddalee téeméeri cër juróom-ñeent fukki ñeeg juróom yëpp ay wolof la ñuy wax en tout cas juróom-ñeent fukki ñeeg juróom yëpp dégguñu ay tubaab kon nag mënuñoo fekk réew mi ñu yor ko ci làmmiñ woo xam ne bii bu ñu tànnee asaka ji sax dégguñu làmmiñ woowa làmmiñu tubaab moom la ñu fab ñage ko seen digganteeg mbooloo mi ba mbooloo mi du xam dara ci naq saxal nag yi nga xam ne moom la ñuy wax bu dégg bëccëg su ngeen ko déggee ci rajo bi ku mën a naxoon ñetti baat ci tubaab bu lakkee ci rajo bi ngeen daal di xeeb seen bopp ne man baa doona laa jànguma dal di tiit defe ne li ñuy wax am na maana te bu ñu ko waxoon ci wolof ngeen fabi yet dégg nga loolu bu fekkee bëgg nañoo yor da ngeen di xam ne réew moo xam ne mii dañu koo not lu yàgg nit ñi seenum xel sax day ràgg fi mu nekk xelum nit ñi dafa ràgg fi mu nekk ndaxte bu dul woon loolu da ngeen gis ni mu juunoo tey ay nit ñi ñun ñu dajaloo ñoom ñëpp ñu dégg wolof ñu ne fa ñukk wolof ya di wax làmmiñ ñoo xam ne ku ci nekk dañ koy nax-naxal dégg nga fi mu nekk tey bu Sénégal tasee ak Gambie ñu waa Banjul ay wolof la ñu dégg dégg waa Sénégal ay wolof la ñuy wax te bu ñu dajaloo dañuy fab interprète ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dama ne kenn ci mën ko ne ah dégg nga dañu koy wax ci français ñu tekki ko ci anglais kii dellu wax ci anglais ñu tekki ko ci français kon nag ngeen xam ne léegi nun ñu tubaab yi lañu fi mu nekk loolu mooy xel yu ràgg bu ñu demee ba ca kanam bu ngeen geesoo seen ginnaaw bu ñu suñu parti bi nekkee delluwaat di tàggat seenum xel di leen yee bu ñu doxee tuuti bu ngeen geesoo da ngeen gis loolu ni mu juunoo tey ndaxte xeeb sa bopp da ngay xeeb sa bopp ba lu laal ci yow nga xeeb ko fi mu nekk xeeb ngeen kàllaamu nit ku ñuul dafa ngeen ne làmmiñu tubaab a tiim làmmiñu nit ku ñuul dafa ngeen ne làmmiñu nit ku ñuul daanaka du dara te làmmiñu nit ku ñuul bu ñu doon topp cosaanam sax moo gën a yàgg làmmiñu tubaab fop dégg nga te loo mën a wax ci tubaab mën nga ko wax ci nit ku ñuul boo noppee làmmiñu nit ku ñuul boo noppee xeeb sa bopp dégg nga te itam mënu leen a yor réew mi mukk yorin wu rafet te yoruñu ko ci làmmiñu nit ku ñuul loolu na ngeen ci dañ kumpa ku leen ne mën naa yor réew mi ci làmmiñu tubaab yemale nit ñi waxul dëgg ndaxte yéen a ngi nii yéen ñëpp a ngi nii kenn mënu cee nekk béykat ndaxte kenn mënu ci feru ci tubaab bu ko defee bu ngeen di falub député kenn ci ñun ñu ngi leen di fat koo xam ne ci xamul dara ci lu xew ci seen itte xamul dara ci seen i problème xamul dara ci seen i itte xamul lu béykat yi nekkee xamul luy gobar jaas yi xamul dara ci loo xam ne lii da nga waroon na ko xam bu ko defee
da ngeen di fab li ngeen daan tuddee tubaab bu ñu jëbu jëf moom ngeen di fab moom ngeen di fab ndaxte nee nañu assemblée nationale fa ñuy toog fa ñuy dem di tawate nee nañu néegub tawatukaay ba ay tubaab la ñu fay wax kon nag ku fa waxuli tubaab rek ku fa mën nga waxal ci tubaab doo ko mën a dem ba tax na bu ngeen dajaloo yéen ñëpp tey di waa Daaru Salaam war a fal kenn ci seen biir na ngeen mën a def da ngay tànn ki ci xaw a mën a nëxal dara ci tubaab yóbbu te baykat yi nekk fi xam ne réew mi nekkee day mu kàllaf réew mépp di waxi wolof te nga xam ne buñ ko doon wax ci wolof dégg nga kenn mag muñ jël ci yéen kenn gënu koo neexum xel mënoo koo jaar fenn boo ko waxee ay ajoor bu ko defee bu ngeen toogee la ñuy wax ci assemblée nationale weesuwul lu ñu war a jaayee gerte gi ak lu tax ñu war ko koo jaayee ak nu bekkoor bi demee ak nu impôt bi fu ñu ko war a teg ren ndax nit ñi am nañu dooleem yooyu yëpp buñ ko doon wax ci wolof duñu leen jaar fenn te li feeg waxuñu ko ci wolof dañ leen di nax képp dañ leen di tóoj na ngeen ko xam kon nag réew mi bu ñu leen ne mën nañoo yemale ci làmmiñu jàmbur waxuñu dëgg ndaxte buñu làmmiñu jàmbur ñu ko fi dégg mësuñu asaka réew mi kon nag ñu jiite réew mi ci asaka jooju rek la ñuy jóge ba faw kon nag dégg nga mënuñoo yemale démocratie mënu fee am li feeg ñu ngi yor réew mi ci làmmiñu tubaab loolu war na leen ci jëkk a yee socialisme mënu fee am li feeg ñu ngi yor réew mi ci làmmiñu tubaab ndaxte asakay réew mi képp ñoo fi dégg tubaab kon nag mënoo def socialisme ak asakay réew mi li feeg dégg nga réew mi ci làmmiñu tubaab la ñu ko yor kenn mënu koo tabax ndax mënoo tabax am réew ak asakay réew mi yooyu yëpp na ngeen ko xam développement bi ñu wax waxuñu dëgg mën la am démocratie mënu fee am socialisme mënu fee am li feeg ñu ngi yor réew mi ci làmmiñu tubaab te yoruñu ko ci làmmiñ yi nga xam ne moom ngeen dégg waaye làmmiñu tubaab la ñu fab kon ñege ko seen diggante ak mbooloo mi ba duñu dégg li mbooloo mi tawat dégg nga bu ko defee mbooloo mi xeeb boppam nangu rek dégg nga ñu war ci ginnaawam ba faaw loolu itam suñu parti moo leen ci war a yee dégg nga bu ngeen xam ne ci àddina war a doxe yooyu mooy yi nga xam ne yii waroon nañ leen cee yee ma bëgg itam ngeen xam ne kon suñu parti bi wax naa leen ne du leen yombalal lu jafeñ suñu parti bi parti boo xam ne lii ko yëkkati gis ngeen ko gouvernement bi àndatul ak sagoom Senghor gis ngeen ko bu parti bi xisee taxaw lu mu xam fi mu nekk ma nga cee dem guddeeg bëccëg nee naa leen itam loolu ci ngeen war a def seen yaakaar yëpp ndax parti bu mel nii bu nu ko sampee ngeen defee ne waru fee mën a taxaw ndax ginnaaw Senghor nee na déet kon nag nañuy def li ñuy def a ngi nii ñaari at a ngi nii parti baa ngi nii di dox léegi journal bu ngeen ubbi ci àddina dañuy wax ne Sénégal suñu parti bi képp moo fi nekk dañuy wax ne Sénégal suñu parti bi képp moo fi parti d'opposition te élection yu mu bokkul ay nax la wax naa leen ne bu ngeen jëlee journalu Afrique Algérie bu 8 septembre gis ngeen ko moom lañ ciy wax bu ngeen jëlee le monde bu kii c'était quelle date encore 15 novembre moom lañ ci wax dégg nga wane nañ ne tubaab yi nee nañu suñu parti bi élection yu mu bokkul ay nax la ndaxte moom rek moo fi parti bi dëgg-dëgg boo xam ne bii bëtt na te itam moom képp la gouvernement bi ragal mboolem diplomate yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal nekkal fi réewu jàmbur yëpp nee nañu suñu parti bi képp la gouvernement bi ragal moo tax ba ñemewul a dem ak moom ci élection kon nag li ñàkk a joxe récépissé gi ngeen di dégg lu mu ko jënde woon rek jaru ko lu mu ko doon nëbbe feeñ na ndaxte ñu ngi ci jublu woon kenn bañ a xam ne la leen nekk na ci Sénégal lu dul li mu fii samplu la leen nekk na ci Sénégal la leen lu dul paxiyel loolu la bañoon te léegi nag ñëpp xam na ne parti yi fi boobu dëgg-dëgg boo xam ne moom képp la tiit te boobu moo yor nit ñi te boobu bu taxawee dégg nga duñu bokk taxaw dégg nga dékkal réew mi nañ mën a def benn ciy taxaw loolu Sénégal gépp xam na ko kon nag loolu te li ko mayee dégg nga jëf la bu fekkoon te ne dañoo samp parti bi rek kenn ak seen taxaw dégg nga di néglu ci coobareem rek mu ne nu waaw kon léegi doxee na fi tàbbi géej ñaari at a ngi nii waaye li ci sunu parti bi def te mu naqari ko te mënu koo tere loolu moo waral tey jii nu agsi ba fii ngeen gis ko ndaxte bu leen defee ne addina kenn wéete na ko ba mën a wéy ci coobareem ba faaw bu leen seen doon ne mën naa wéy ci coobareem ba faaw dégg nga ba lu ko neex mu teg na ko waxul dëgg dégg nga fi mu nekk dañ leen a bëgg a yee loolu mooy sunu ñetteel bi yeete ngeen xam ne posug réew mi dafa am lu ñu ko sañal ak lu ñu ko sañalul ay atte la ñuy def yoo xam ne yi atte yi bu fekkente ne atte yi ñëpp a ci yem ku ñu ko war a teg la ko kon danañu am soxla ci atte yi def nañu ay atte yoo xam ne yi sax bon gi ëpp na fàttaliku ngeen ne man atte yooyu ba ñu ko defee fii muy constitution Sénégal bi wër naa Sénégal ci fukki at ak ci fukki fan ak ñett maa ngi bay ñang mi ak ñu nu am na loon fu nekk taxaw nañu fa ne leen ay nax la yoo xam ne yéen a ngi fal buur fari bu leen ko def lank leen lu tax ngeen di ko tey di fab ak buum di ko takk seen baat di jébbale waxoon nañ leen ne leen constitution bi mooy atte bu mag bi nga xam ne ci la ñuy tibbe ji ëllëg ki si biir atte yu ndaw yi ñu leen di gigan yépp ni ngeen di tekke seen jabar ëllëg dégg nga ni ngeen di ngéntee ni ngeen di suule seen i néew lépp ci la aju dégg nga bu leen ko tey di ko def loolu
du woon ay député du woon dara waroon a wax képp wax la mu ngi noonu loolu it wan na leen dégg nga ni ñuy liggéeyee léegi constitution boobu moom képp ka bon li mu tëral a kës néew may na suñ parti bi taxaw ci la ñu tëral parti bi taxawal ko seen war wàcc na xaat constitution boobu ndaxte constitution bi saa yu ko jaaxalee rek dégg nga mu daal di koy bëgg a wàcc fee dégg nga di wéy ci coobareem loolu moom lañ foofu la ñu ko tas noo ngi demee moom tribunal li fi des ci atte kës néew danoo bëgg a xam ndax ñëpp a ci yem wala déet su fekkente ne ñëpp a ci yem dégg nga danoon am soxla ci atte yooyu waaye bu ci ñëpp yemee kenn mën na tere suñu parti bi taxaw bu fekkee ñëpp yemu ci nag atte yi kon kenn duuti ci am soxla loolu foofu lañ toll ak moom gis ngeen ko yéen a ngi doon nax seen bopp defe woon ne fi mu nekk yóbbu woon nañ seen fit ba ngeen defee ne nit bu la xisee jekku rek ba ñu ne ko bóor bu dul bóor itam lu nekk sañ na la koo teg te yow mënoo wax dara waaye loolu amul waxuñu dëgg bu leen ko def ci yéenu xel loolu parti bi moo leen ci wàllu yee léegi Sénégal du pax moo xam ne mii rek seen war da koy muur ab jar ba noppi dem càll ba naan nanga ma fa xew dégg nga li am réew dafa am ci biir ak ci bitti te ci bitti ñi yor parti bi seen war sutu leen loxo kon nag fu mu jot ci bitti joti nañ fa li ci des nag mooy li gëlëm ci biir réew mi képp foofu la liggéey bi nekk mbooloo mi fi nekk te gëlëm ba defee ne lu nekk sañ na ko ba defee ne lu nekk sañal nañu ko te nun nu war a yee mbooloo moomu war a ànd ak moom defar réew mi foofu képp la liggéey bi nekk waaye surtout kenn bi dégg nga am loxo ci bitim réew loolu na ngeen ko xam te dégg nga te aw yorin lu nekk ci àddina biir ak bitti ñooy dajaloo di ko def fii mu nekk suñu parti baa ngi nii judd na ci lu ko naqare mi ngi gëmm fatos ne du ma ko xool waaye boo gën a mel ne du ma gis bant bi ne teroo jëg ci ne du ma xool jant bi teroo jant baa ngi ci asamaan si dégg nga